at mudjot ngir dajale élève yu Sénégal yi yu bok ci public wala privé té nek ci classe première wala classe terminale djublu bi moy xir élève yi ci ñu lire xir leen ci ñi jang xir leen tamit ci ñu geussu ci téré ci bir lolu la fondation UBI am programme bu tuddu l'Afrique qui lit manam Afrique bi nga xamni day jang téré day geussu ci bir lolu itam ci lañu am programme bi tuddu concours national de dissertation ren ñu am yokoté ci limu élève yi ci bok ndax am nañ lu upp ñaari jooni ak ñent téméré élève première ak terminale yu bok ci concours bi té sujet biñ leen jox ci ñu geussu ci jëmon ci walu coronavirus covid 19 ban impact la am ci jangino école yi ak buñ jugé ci pandémie bi naka lañu wara soppé suñu xéetu jangaline ba mu mëna déppo ak lépp lo xamni soppé ku lay doon ci suñu dundin ci bir lolu nak ñom bind nañ joxé nañ seen ay épreuve biñ ko corriger amna ci fukk ak ñaar yu ci genn ño xamni ño ci gëna rañé ñom nak lañ doon défal tay cérémonie di len sargal di len ndokel waye di len jox tamit ay neexal yu melni ay ordinateur portable kenn ku nek ci ñom waye ñet ñi jitu lu dolé ko ci ordinateur portable yi moy dañ leen di jox ay bourse yu leen di may ñu mëna dem égali seen jang ci université africaine bu leen sopp ci jitu ci ñom ñu jox ko bourse 2,500,000 ki ci top ñu jox ko bourse 2,000,000 ñettel bi mu am bourse 1,500,000 lool lepp nak jëm ci taxawayu UBI ak fondation ngir jappalé njang mi ci Sénégal jappalé ko itam ci Afrique.